asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara yi ni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen a indil gént bijaaw. xam ngeen ni bijaaw mooy karaw gu tàmbulee weex, karaw gu ñuul ba ca yàgg muy tàmbulee weex, moom la ñuy tuddee bijaaw wala achib. bijaaw nag ñaare mbir la moo xam ne naturel la, moom dundug doomu aadama ñooy ànd. ñaare li ci gën a bari bu nit amee trentaine, maanaam fanweeri at ak nangam jëm ñeent fukk, mën na ko tàmbulee nemmiku ci ay karawam, rawatina ci karaw boppam wala karaw sikkimam wala bépp barab ci yaramam boo xam ne am na karaw. loolu nag bu tàmbulee mën naa woy ba ñaar fukki at yoo xam ne bijaaw mi day dox rek. bu nit amee juróom benn fukki at nag ba juróom ñaar fukk, ñaare li ci gën a bari dootu desee karaw gu ñuur, léppi karawam day daal di weex tàll. loolu nag ñaare bu amee dafa am matière bu ñu tudd mélanine, nga xam ne bokk na ci liy togg luy waral karawu doomu aadama di ñuul. lool nag fur et à mesure le nit ki di gën a dund di gën a jëm mag, matière boobu day wàññiku. loolu nag du moom dong, ndax mboolem cellules yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, nit ki li muy gën a jëm mag muy gën a néew doole muy gën a bàyyi. loolu mbir la moo xam ne naturel la. am na nag bijaaw yoo xam ne ñaare day nit ki da koy teel a nemm ko ci boppam te du egg foofa, lu ñuy tuddee charul abyad mubakkir. teel a bijaaw am ñoo xam ne ñu am ñaar fukki at bijaaw wala ñaar fukki at ak nangam. loolu nag yaar mën na ko waral ba ñett. mën naa nekk loo xam ne da ko doon ci famille bi, am ci ku mel noonu. mën naa nekk it stress bu bari bu koy joxe, wala njàqare wala tiit yu bari wala xalaat yu bari. mën naa nekk sax lu ñuy tudde mal nutrition, soo taxia, maanaam di jëfandikoo di lekk yoo xam ne bariwul mélanine, ñu tudde mal nutrition. bijaaw nag bokk na ci màndarga yi néew doole buy tàmbali ci yow, ndax alxuraan fi muy waxe ne qaala rabbi inni wahana al azmu minni washta'ala ar-ra'su shiba, ay inni da'ufat azami wa kasura shayba ra'si. kon ñaare bijaaw moom bu tàmbalee ci nit ki li ci gën a bari ak néew doole tàmbale na ko dugg, ak mag tàmbale na ko dugg. mu waxaat feneen ne allahu alladi xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fa wa shaybata. kon shaybu foofu mooy ad-da'fu wal kibar. ñaare nag noonu ko alxuraan tudde, ñaare fu mu ko tudde toftal ci ak néew doole teg soog cee teg bijaaw. loolu nag dana feeñ ci gént lu baree bari, dana koy tegtale bu dee ci gént, ndax bari na ay tegtal nag yu wuute ci barab yu wuute, ak ci jëmmi nit ki xaal yum ko fekk mu gént ko ci tiitaange ak yu mel noonu. gént bijaaw mën naa tegtale fi mu ne ak kilifteef, ndax benn day wane ak mag guy dugg, kon loolu dana tegtale kilifteef ci gént. mën nay tegtale ab coono ak jafe-jafe, ndax màndargam néew doole la ne ko alxuraan tudde ak mage, ndax mage moom fu duggee rek ak néew doole néew kàttan tàmbule.
mën naa tegtale lu ñuy wax ijaaba maanaam màndargam ijaaba ci ko doon ñaan aajo ak yu mel noonu ndax melawu weex wi karaw gi day mbokk ci màndargam couleur yu baax melawu weex moom day tegtale màndargam ijaaba mën naa tegtale it luy bëgg a jeex ci nit maanaam dund guy bëgg a jeex wala xeet yu dema noonu ndax moom ni ñuy tudde bijaaw moom di boroom xam-xam yi di ko woowee rek tóor-tóoral dee la maanaam ko gis ci sa bopp na xamal ne dee tàmbali naa feeñ ci yow muy tóor-tóoral dee mën naa tegtale ak leer mën naa tegtale ak rawxaaniya yu kawe mën naa tegtale nit ñu baax yooyu yëpp bijaaw mën na koy tegtale incha allah bu ñu fi yàlla bàyyee suba ak jàmm danañ ci indi ay tegtal yi ñu la jot a junju incha allah gën koo yaatal may la ci ay tegtal yoo xam ne ak ay junj yoo xam ne boo ko géntatee wala mu gént lu nuru loolu danga xam gént gi fu mu la yewal kon ñu lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare bokk na ci li koy yëkkati ak lu koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullah